xoolal xasida gu mel ni xasida muqaddimatul khidma, muqaddimatul khidma. Nga xam ni Serigne Touba nee na yéene ji sunu borom amoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu naan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nee na yéene ju yàlla amoon ci aaya boobu rek Serigne Touba nee na defal naa ko yàlla ci xasida muqaddimatul khidma. Moo tax keroog moom woowee Serigne Amsatu ñu ko Amsatu war ngeen a sant yàlla bu baax. Serigne Amsatu ni alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ni ko ngan jimbindeef sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla bindee ci àdduna da ko may ñaari daraja maqaamam abdullahi ak maqaamal mahmud. Nee na rasulullahi di jaamu yàlla ànd ak sahaaba yi ba sunu borom jox ko garaata bu abdullahi mu des maqaamal mahmud ak dundam war a jeex nag te jotagul ci maqaama moom. Mu laaj yàlla ni ko nu may def. Sunu borom ni ko may naa la ko ma nopp te duma dellu gannaaw waaye faaw nga jëf lu tax nga jot. Kon digalal say ñooñ saa suñ jullee ñu ñaanal la nga jot ci daraja yi. Mu sant ko sahaaba yi ni leen saa bu ngeen sëlmale ak julli ni ngeen ma ñaanal. Sahaaba yi di ko ñaanal Serigne Touba nee na ñu di ko ñaan ba ma ñëw àdduna sàbbi ca biir ñaan googee waaye nee na ma soppi ñaanin wa di ko tagg ay xasa yi di ko jóor ay xasida di ko jóor ay xasida ba yàgg muy tekk ay takkaayam di ma takkal ma di ko tagg muy summi ay mbubam di ma solal. Serigne Touba nee na ma di ko tagg muy jël alalam di ma jox ba jeexal. Jàpp ci loxob Serigne Touba ne ko nañ dem ca yàlla ma nga xam ne du jeexal ma boole ak moom. Serigne Touba ne bi ñu ñëwee yàlla ngi toog ci njowaanam jox rasulullahi ab mag ma taxaw tiim leen man Serigne Touba di ko tagg di ko tagg di ko tagg bu yàgg mu sëgg sumboo ayoo ngoñam. Suñ borom ne ko yow de daa mel ni amutoo loo jox Serigne Touba. Mu ni ko déedéet mu ni ko jógal fi nga toog jox Serigne Touba mu toog. Nee na rasulullahi jóg jox siis bi Serigne Touba. Serigne Touba toog di ko tagg di ko tagg di ko tagg di ko tagg bu yàgg mu sëgg yàlla ne ko yow de daa mel ni yóoratoo loo jox Serigne Touba. Waaye xam nga nu ñu defa man yàlla bind naa njowaan goo xam ne mosuma ci atoog bàyyi li Serigne Touba foofu mu toog yow rasulullahi nga ñëw ci njowaan gii ma toogal man yàlla njowaan yooye ma bindoon te mosuma ci atoog nag man yàlla ma dem toogi ca. Serigne Touba ne ko Amsatu mu ni ko mbàkki mu ni ko ba yàlla jógee fa mu toogoon jëm ca njowaan yooye rasulullahi dëgmal bang booba laa gis ñu bind ca kaw maqaamal mahmud ma xam ni lam doon wut am na ko. Serigne Amsatu daal di yuuxu Serigne Touba téye bubam. Serigne Touba ne ko Amsatu looy def ni mu ne ko mbàkke bu ñu santee kat ñaar war nañoo sant. Rasulullahi mi bëgg daarija te munu caa jot la ko may war naa sant te mooy sa jëmm ji. Waaye yàlla li bind nguur te mosu caa toog la tax mu toog ca war na laa sant te mooy sa jëmm ji. Moo tax suñ bay jaxate naan ko yàlla ngi naa la jërëjëf yonneen ba naan la jërëjëf Serigne sa naan la jërëjëf yow ndam li lépp yaa ko jël yow Serigne Touba ku yàlla far di sab géwal yonneen ba far di sab géwal Serigne sa far di sab géwal ku la wëyul du la saxal. Yow Serigne Touba ku la wëyul gis ku la way ku la way gis ku la way kon ku yabu way mbaamu noppi ndax yow Serigne Touba am nga tànnee fi gëwal jërëjëfati Serigne Touba. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abonnez-vous sur la chaîne MTM, votre chaîne leader en ligne. Avec l'abonnement, vous bénéficiez toujours la réception des nouvelles vidéos.